jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net ñoo ngi leen di nuyu tey nag dañoo bëgg a wax ci politique comme niñ ko doon baaxoo di defee ak yéen ci commune bu Touba waaye nag tey danañu wax ci lu yaatu ci parti bi di Bokk Gis Gis ndax Bokk Gis Gis ki nga xam ne mooy coordonnateur bi di Cheikh Abdou Bara Doly dafa yëkkati ay kàddu indi ay leeral si digganteem ak ay militants ak ay militantes yu bokk ci Bokk Gis Gis nekk ci commune bu Touba. fii si Touba dafa am loo xam ne dañ ko nemmeeku te ñun ñu yàgg koo wax ndaw yi APR yi yàgg nañu see mere ndax dañoo yàgg wax ne bëri na ñuy politique Touba rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi politique gu business la ñuy politique fu tooy ñu dal bëgg a def politique métier yàgg naa koo wax yàgg naa leen wax tamit na leen tey nga gis militant yi ñu dem ci responsable bii def fa ñaari weer demaat ci responsable bii def fa juróomi weer demaat ci responsable bii ci ay xale yu ndaw ak ay jigéen ñu si baree bari ni ñuy politiquee ci commune bu Touba moo tax kenn joxu leen respect ndax politique du métier te ñu bari dañuy def politique rawatina jigéen ñi ngir ay financement ñu bari financement buñ la joxul ay financement nga mer di politique sans conviction sans principe ngir ay financement ngir ay billet màkk buñ la joxul billet màkk nga mer beneen bi politique boo xam ne chantage loolu du politique te commune bu Touba tamit dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak nit mu nekk seen coordonnateur ñu bëgg ko di ko chantage su lànkee wala ñuy sàkk ci moom xaalis bu lànkee ñu génn na ko nekkatoo sunu coordonnateur loolu ak a bëri Touba moo tax politique ci commune bu Touba sax ñenn ñi léegi dañoo dem ba rus koo def parti bii nga xam ne mooy Bokk Gis Gis dafa am ay jigéen ñu fi nekk ñoo xam ne ku ci mel ni Mariama Touré ci Bokk Gis Gis dafa yëkkati woon ay kàddu dinaa ñëw ak yéen ci vidéo bi mu doon waxee même am na ay audio yoo xam ne aussi wax na si que Pape Diop ni mu leen boolee ak Cheikh Abdou Bara Doly audio yooyu ñoo ngeek moom mais loolu amul solo li am solo daal mooy politique nga ànd ak ay conviction mais du ay biir màkk ak xeet yooyu noonu léegi ñooñu nga xam ne ay jigéen lañ ñenn si ñoom defoon nañ fi sorti dinaa si ñëw ak yéen ndax dañu defoon sorti wax seen taxawaay ci ginnaaw Cheikh Abdou Bara Doly biñ demee ba mer ñu génnaat def déclaration ñenn si ñoom doo sunu coordonnateur nag léegi dafa gaaw lool léegi li ñuy njëkk a def mooy tegal leen vidéo bi nga xam ne Mariama Touré moo ci doon wax avant muy wax ne Cheikh Abdou nekkoo sama coordonnateur ñu tegal leen vidéo boobu doog a ñëw ci Cheikh Abdou Bara Doly kàddoom yi mu wax lii mooy vidéo bi. Bokk gis-gis ci Touba ñoom kat ñoo amal ndaje lu am solo bi la yoon nag jigéen ñi ñoo amal taxawaay bu nu mel ni kat dañuy feddali seen kóllëre seen ginnaaw coordonnateur bii di Serigne Cheikh Abdou Bara Doly honorable député kàngam bii nag di soxna Mariama Touré di njiitu jigéen ñu Bokk Gis-Gis ci biir Touba yëkkati na kàddu ne kat tey suba ak ëllëg ñoo ngi seen ginnaaw leader bii nga xamante ni jàpp nañu ni dafa am confiance su président Pape Diop te nag du jóg di dox di wax di soqali parti bii nga xamante ni jàpp nañu ni bokk na si parti yi gën a dox si département bi ndax nag activité yi muy amal si mboolem fànn waaye tamit ñu ràññee loolu seen leader si taxawaay bu am solo si assemblée nationale moom Mariama Touré yëkkati na kàddu yu am solo si biir ndaje bu ñu doon amal. ñu gis nag mooy maanaam réussite ak liñ doon ñaan jëmale fa suñu parti ak maanaam liggéey bi nga xam ne mëne woon nañ ko diggoon ko askan wi liggéey nañ ko ba macha allah alhamdulilahi rabbil alamin tey suñu tijjee suñuy kaye ba wax li nga xam ne def nañ ko wax dëgg yàlla ñi ci bokkul woon dinañ ci bokk te li ma ci gis sax mooy tey képp kuy jigéen di politique ci département bi ak parti boo mën a nekk yow yaa ma ñee man ñeewuma benn leaderu responsable politique ci département bi am na ñu ma bàyyi woon Bokk Gis-Gis dem tey ci parti yu yeneen parti yi waaye tey ñoom dañu ma tàllalaat loxo dellu siwaat àndaat ak man ci liggéey bu rafet bi ma ànd ak le coordinateur Cheikh Abdou Bara Doly tàccu leen Cheikh Abdou Mbacke. Cheikh Abdou doon na nag nit koo xam ne dafa am conviction xadar bi mu yor ci politique daf koo gëm du waxantu lépp lu nekk ci moom daf koy wax Cheikh Abdou dafa liggéey teraangaam ba am ko li mu defal département bii parti bi defalu ko. lim defal département bi jëlewu ko ci ndombal tànkul député doo koo def ci département bi tey sama registre bii tey journaliste bu mu neex ma jox la ko li jaar ci man dugg ci biir département bi ëpp na 5 mandats yi député ëpp na ko
Cheikh Abdou li mu def ci département bi mu faloog léegi ëpp na 1 milliard loolu moom man seede naa ko. ginnaaw vidéo boobu nag dafa am lenn loo xam ne dañ ko bëgg a leeral avant ñuy ànd ak kàddu Cheikh Abdou Bara Doly ndax ci département bu Mbacké politique bi niñ koy defee dafa nekk loo xam ne lu jara xoolaat la ndax am na ñoo xam ne bu ñu la meree lu nekk mën nañu la ko wax waaye bu ñu àndee ak yow tamit mën nañu laa taggal say maam ndax am nañu frustré ci bokk gis-gis ñoo xam ne seeni audio tey ku ko fësaloon àdduna bi tukki am na si ñoo xam ne dem nañ bay wax ne foo toll si màkka ji ñàkku naa ba pare ci département bu Mbacké lañu gis ñuy ànd ci politique ba mu yàgg mbir ma teeree ji tribunal di portante plainte di yóbbu nit ki ci wàllum yoon ci politique te ngeen doon ànd kon mbokk yi ñu ànd ak kàddu Cheikh Abdou Bara Doly te dellusiwaat. wax naa la Balla Faye Cheikh Niang Mariama Touré Daba Dieng ñooñu ñëpp dañoo bokk ci parti bi jamono ji te ñoom jàppuñu ne yow yaay coordonnateur bi. waaw xam nga ñooñu. waaw du ma sax tudd seen tur mais l'essentiel que yow yaa ko tudd. ay nit yoo xam dama àndoon ak ñoom. te kenn ku nekk du la wax ni la lii la ma Cheikh Abdou def du la ko wax moom. man bi ma nekkee ci parti Bokk Gis Gis lépp lu dox département Mbacké maa ko génn sama xaalis du sama salaire ndax ba falakum dama yer sama liggéey di leen dimbale militants yi. ñoom ñii ñëpp di wax. ñoom ñëpp Balla Faye bi mu démissionné ci APR ñëwaat ci Bokk Gis Gis bi ko Pape Diop di dalale man ak Pape Diop ñoo ànd ba mu demee foofu noonu waa dëkk ba fa ñuy wax Bakura dañoo taxaw wax président Pape Diop ni ko ñun dañoo sonn ñun jigéen ñi xale yi amuñu lu ñu kii man maa yëkk sama ñaar fukki junni ci saasi jox Balla Faye ni ko jox la xale yi daani jigéen ñi nga xam yéen nekk may naa leen machine wala may naa leen machine sox bu subaa na ko bàyyi Balla Faye jël si Balla Faye ñëw jël si ko dem jox leen mu ñëw ci sëriñam benn gàmm mu ne ma suñu mbaar mi dañoo soxla ko ñu ko def ma yëkkati juróomi tonne ciment jox Balla Faye ni ko demal nga yóbbu loolu man maa ko defal te duñ la lii tax bàyyi Cheikh Abdou bu dee Mariama Touré si bopp moom bi mu ñëw man maa tax mu nekk ci kanamu jigéen ñi tax Mariama Touré amul baas man maa ko créé teg ko si kaw ñoom Daba Dieng ñoom Maam Diarra Guèye mi nga xam tey moo jëti jigéen ñi maa ngi koy nuyee passage ak ñoom Kina Ndaw ñoom ñëpp jël Maam Diarra Mariama teg seen kaw te neexu leen woon di yëkk sama alal di ko jox te ñu yëguñu ko ba bi mujjee sama kër mooy sama jëkkër dafa silmaxa bëgg nga jàppale ma ne ko wutal sa doom wutal ko liggéey ñu dem ba si biir mu ne dafa bëgg ma jox leen xaalis parce que ñu dem ubbi pour dem am ay entreprise maanaam c'est-à-dire ay financement ma woo Cheikh Tidiane woo Gallo mi nga xamante ne ñoom kenn ki mooy sa sélection kenn ki membre fondateur ma ne ko dem leen ci benn banque ma defal leen fa 10 millions pour financement jigéen ñi mais ma dem ba si biir comme dama am ay conseil aussi ñu génne ma si parce que boo leen ko lebal du la fay. loolu lañ la wax. waaw ndax yàgg na leb te fayul. loolu tax nga delloo gannaaw. dégg nga ma ne ko jox ma sa doom wutu ko mu liggéey mu jox ma benn doom bu dëkk Louga boo xam ne day jàng daara ma ne ko kii mënu ma ko wutal liggéey parce que amul diplôme sa doom yi jàng muy sama doom yi jàng mënuñoo liggéey ma jël doomu Cheikh Tidiane Dia bi dëkk Mbacké wutu ko liggéey mu ni ma dama bëgg nga may ma bëyi Mbacké ma ne ko ba ma ko doon mayee jigéen ñëpp laa koy may mu mer bàyyi ma. te moom moo di Mariama Touré. moom moo ma jaxasee ak Balla Faye ndax moo wax ni Balla Faye dama liggéey moom Daba Ngom ak Daba Dieng. Mariama Touré moom wax loolu. audio yaa ngi nii ak man. mu ne Balla Faye daf la doon liggéey dama doon liggéey. audio yaa ngi nii ak man. ñu dem si foofu nga ñëw si Daba Dieng. Daba Dieng maanaam bi mu ko kay ñëw di moom sama benn xarit boo xamante ni dafa doon nekk sama wetu papa moo boole woon ak Daba Dieng. lu nekk laa defal Daba Dieng ba bi ñu jàppee doom tëj ko si kase man maa tax ñu génn ko. lamp yi tàkk këram man maa ko fa def bi yaayam faatu fukki junni laa dem jaale ko jàppale ko ci financement ay bale pour que maanaam mu jox baa ko ñoom kooku jaar na maa ngi moom foofu bi mu demee nag ba bëgg xaalis pour mu jox ko ak bi ma fayloo ay facture de courant yoo mënu damaa taxaw lànk am na si keneen koo bàyyi ku ñuy wax cooy ki dëkk penc baawaat ci ñooy la bokk cooy li ñu boole bi ma gañee assemblée nationale di campagne am naa sama kër gu may liggéeylu ko jàppal sama kër benn étage R+1 xam naa ne ci parti bi la nekk jàpp naa ne mën naa liggéey ministre la ñu juboo ci 4 millions 500 sama liggéey mu liggéeyam porte yi mu lekk sama xaalis. te gisoo porte. waaw te gisuma samay porte bi ma ko bëggee yóbbu si yoon fekk jabaram am doom sama papa moo ne bul ko yóbbu jëru ko kooku loolu lañ bàyyante man ak moom. loolu bi nga xamante ni maa ngi campagne wax naa loolu
bi ma gañee lépp prêt pour fay samay bor ak defaraat sama bopp banque bi weer wu nekk bu nekkee 600 000 700 mooy des ndax 1 million 300 la 1 million 300 000 francs yooyu may wax yow nii man li may fare par weer man na 5 millions bu dee Cheikh Niang mii. Cheikh Niang waaw moo des. mais Cheikh Niang yow kan moo ko xam Touba kan moo xam Cheikh Niang Touba xam nga parti tey boo gisee nit ñu baax ñu bëgguñu politique ñu mel noonu ñoo tax yow koo xam ne boo yónnee bàyyee mu daw bàyyam boo ko yónnee mu daw moo lay jéem a sóoru parce que politique a tax. waaw te la ko bàyyam wax xam na te sëriñam bi mu yaakaar may magam moom si jëm boppam dafa bëggoon maanaam bi ñu taxawaatee bureau bi mu ni dafay nekk coordonnateur artisan topp si man mën na ko déet coordonnateur artisan pour nga doon ko il faut que ñëpp d'accord si ndax parti bi ñu bokk muy bokk gis-gis sax amul vice président li am solo mooy Bassirou Boussa mi fi nekkoon si ñun nañu ko jël comme kilifa diine la te Touba dafa am lu muy kii ndax maanaam xeexu gaynde mbott wutu fu yoon est-ce que yaa ngi dégg fu may wax xeexu gaynde mbott wutu fu yoon mën na ko parti yi nekk Touba yépp ñi ko yor ay mbàkk leen suñu Touba jur seen maam yow boo nekkee taalibe bi da nga yor parti bi boo ñëwee gars yi dañ lay rey ndax benn mbàkk bu ñu may wax Touba nga tontu ko boo ko defee ñu duma la Cheikh Abdou Bara Doly moo jiite Bokk Gis Gis sëñ Cheikh Bara Doly moo jiite PDS Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma moo jiite APR Cheikh Thioro Mbacke moo jiite Pastef Fallou Mbacke Taïf moo jiite parti mais mbàkk yooyu jër seeni parti yi fa ëpp doole yow da nga nekk fee sagarub taale boo xamante ni kenn xamu la sa bureau de vote sax fa mu nekk mosu ko gañ muy Daar Rahman nga ñëw da nga bëgg a jiite parti parce que da nga mere Cheikh Abdou kenn ku nekk loolu laa jotee ak moom ñii ànd nañ te bi ñu demee ñoom am na ñeneen ñoo xamante ni tey ñu bokkoon APR ku si mel ni Amina Fall mi nga xamante ni barki dem lay ñëw ak mbooloo moo xam ne kenn xam ni mu toll moo man foofu na leen ñooñu nga xam lim nga leen. parce que ñoom kenn mus see gagné si bureau boo bëggee mën naa laa génn résultat yi. mais Amina Fall ba nga koy jëli yow fay yëg demoon nga si bokkoon nga si délégation bi. Amina Fall man maa demoon man maa présidé woon foofu. Amina Fall maa ko jëlee woon ñëwoon na sax président Parti bi recevoir na ko. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi loolu nag moo nekk kàddu yu Cheikh Abdou Bara Doly mu nekk coordonnateur Bokk Gis Gis ci département bu Mbacké su ngeen déggee kàddoom yi da ngeen di xam ne militant yi ak militante yi frustration bu nekk si ñoom Cheikh Abdou Bara Doly mën nañ ne moo ko waral li tax mu waral ko mooy dafa am loo xam ne da ngay yàq ay militant ak ay militante ndax su dee da ngaa tàmm jël ab xaalis di leen ko jox wala ay biye màgg am na ñoo xam ne gàtt nañu gàtt xel goo xam ne dañuy jàpp ne loolu mooy war a wéy saa su nekk moo tax commune Touba militant bi Bokk Gis Gis suba ma nga PDS ginnaaw suba ma nga APR ginnaaw waati suba ma nga Pastef loolu dafa nekk loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la ci politique bu ñu nemmeeku ci département bu Mbacké jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm